أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبد الله ورسوله صلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc. su ko defee rek ñu fas yéene dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ko ànd ak yéen, di ci nettali ay histoire yoo xam ne dañ koy tënk ci wolof. bu ko defee gannaaw ba nu sante mboolem yi nga xam ne ñu ngi koy topp, di leen wax rek ñu gën a jàppale ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi ci di abonné waaye di ko partager. loolu yi dana bokk ci liy tax liggéey bi gën a jëm kanam, kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. histoire bi nga xam ne moom la ñu bëgg a nettali tey nag, moom it histoire la bu am solo. histoire bi nag mi ngi doxoon ci diggante Muusa ak boroomam. yonent yàlla Muusa bis dafa doon deyaale ak sunu borom, dafa doon wéetoog moom. ci biir deyaale googu nag dafa am lu ca xew, loolu lañ bëgg a nettali tey. ndax deyaale googu nga xam ne moom la Muusa doon def digganteem ak boroomam, daf ko ca posé ab question. Muusa dafa laaj suñu borom lan la ko laaj ak suñu borom naka la ko tonte. loolu incha allahu taala mooy liñ bëgg a nettali tey jii. balay loolu ñu def ak xamle tuuti rek ci Muusa mooy kan. Muusa kenn la ci ndawi suñu borom yi subhanahu wa taala. bokk na ci ñi yàlla tànnoon yónni leen ngir ñu war a woo nit ñi jëme leen ci yoonu siraatal mustaqim. Muusa kenn la woon ca ñoom. moom nag yàlla mi ngi ko yónni woon ci banu Israil, ci ñoom la ko yónni woon. nga xam ne jamonante naag kii di Firawna ko yoroon nguur gu mag la. waaw, moom jamonante naag yonent yàlla Muusa ba suñ borom sax yónni woon na ko ci moom. waaye tamit niki noonu am na ci àndandooy Firawna yi ñaar ñu siiw, te mooy Haamaan ak Qaaruun. waaw, ñoom it jamonante naag yonent yàlla Muusa, bokk nañ benn jamono di dund. loolu yi buñ demee ci alquran danañ fekk suñu borom subhanahu wa taala di ko wax naan wa laqad arsalna Muusa bi ayatina wa sultaanin mubin ila firawna wa haamana wa qaaruun wa qaalu saahirun kazzab. suñu borom nee na ñun ñoo yónni woon Muusa waaye jox ko ay lay yu wóor. ñoo ko yónni woon mu jëm ci firawna ak haamana ak qaaruun. waaye ba leen Muusa dikkalee gaaral leen li ko suñ borom yónni ngir mu jottali ko, ñoom dañ ne kii daal ab njabarkat kese la, li muy wax dara nekku ci dëgg. ci beneen barab suñu borom sax mi ngi wax ne Muusa bi nga xamee ne dikk na gaaral li ko boromam yónni,
gaalal na ko Firawna ak wu nitam dañ ko doon mokke di ko yëjj waaw di ko saboté moom nga dégg suñu borom di wax ci alquran naan wal qad arsalna Musa bi ayatina ila Firawna wa mala'ihi fa qaala inni rasulu rabbil alamin leen Musa dikkale wax leen ni leen man kat ndawal borom mbindeef yi laa ñu ne ko luy sa firnde waaye naka mu indil leen ay firnde rek ñu di ko saboote falamma jaahum bi ayatina iza hum minha yadhakun kon ci tënk kooku mooy yonent yàlla Muusa moom nag fa nga xam ne fa la yàlla mujj ak ay noonam yii di Firawna ak Haamaana ak Qaaruun ñoom ñëpp yàlla daf leen a alak daal di muccal Muusa ak ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon toppoon ko moo tax nga dégg suñu borom di wax naan wa anjaynaa Muusa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqna al aaxariin yàlla musal na Muusa ak ña ko toppoon waaye labal na Firawna kon yàlla ci ndox la leen fagaagale tax yàlla ay soldaaram dafa bari lu nekk mën na caa alak nit waaw ndox nekk lu ne mën na ko waaw ni mu mënee defar noonu la mën a yàq bu ko defee mbokk yi ñu dugg ci jëmmi xissa bi nga xam ne moom la ñu bëgg a nettali tey dañ ne yonent yàlla Muusa dafa doon diyaaleeg boroomam ca doj wa mooy tuuru Siina bari na lool alxuraan li mu koy tudd ba demee ci suuratu Tiin da nga fekk suñu borom di wax naan wa tiini wa zaytuun wa tuuri siiniin doj woowu la ci nam mooy barab bi nga xam ne fa la yonent yàlla Muusa daan diyaaleeg boroomam bis yonent yàlla Muusa dafaa nekkoon di diyaaleeg boroomam ci biir diyaale gi nag mu daal di waxanteeg suñu borom ne ko yaa rabbi arini adlaka wa insaafaka Muusa dafa wax suñu borom ne ko yow sunu borom dama bëgg daal nga won ma sag maanu waaw maanu gi nga xamante ne dafa nekk ci yow ba ñëpp xamale ko kenn xamul sag jeng kenn xamul sag parparloo maanu googu daal tey jii moom bëgg naa nga jox ma ci firnde ju leer nañ bi mu waxee loolu nag suñ borom daal di wax Muusa ne ko yow daal waaye nga joo xamante ne daal dëkkaale nga bu ñeme daal ku ñeme nga waaw daal wax dëgg yàlla liñ ñaan aw fit daal dafa ci waxin am nga ko daal waaw ndax ku toll ne man nga di ma laaj nga di ma pose question bu mel nii waaw waaye suñ borom daan ne ko yow de mënoo muñ sama maanu waaw bu fekkente ne daal wan naa la sama maanu yow loolu amoo capacité man koo dékku ndax léeg-léeg yàlla dana def dara te fekk ne doomu aadama gis-gisam day jàpp ne lii moom wax dëgg yàlla moom jaarut yoon te fekk ne yow te loolu boo moytuwul mooy li war a nekk moo tax yàlla xamal ko ne ko yow de wax dëgg sama maanu moom lottu nga ci man koo xam waaw amoo kàttanu man koo muñ daal waaye Muusa ne ko yaa rabbi inni qaadirun ala sabri ca dëgg-dëgg daal man na maa muñ waaye nag bi tawfiqika boo ma defalee tawfiq daal defal ma ak dëgër danaa ko mën a dékku waaw bi Muusa waxee loolu nag suñ boroom daal ko yebal ci benn bëtu ndox bi maanaam benn déeg daal benn déeg waaw suñ boroom daan ne ko dem fa ko defee nga toog ci benn barab boo xamante ne daal da ngay nëbbatu kenn du la gis bu ko defee nag nga jàkkaarloog bëtu ndox bi nag bu ko defee ma wan la sama maanu bi ko suñ borom waxee loolu Muusa daal di dem ci bëtu ndox ba daal di toog ci wet ga
waaw te foo xamante ne daal kenn du ko gis suñ borom ne ko nag ay co bismillah kon seetaanal ma won la benn image nga gis ko ndax image boobu ci laa lay wan sama maanu man yàlla ndax dañuy tudde al ghaybu man rek maa ko xam waaw man rek maa ko xam léeg-léeg mbir dana am xikma ba ca nekk suñ borom rek ko koy xam waaye jaam bi moom lott na ci xam ko nda rek ko yàlla xamal waaw moo tax aalimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulin nda rek ku soob na yàlla mu xamal ko rek moo ko mën a xam mais ku dul yàlla tëli nga ci mën a tekki loolu waaw léegi nag yonent yàlla Moussa bi mu ñëwee daal di toog làqu ci benn barab jàkkaarloog bëtu ndox bi waaw mooy jàkkaarloog déeg bi ni suutu rek benn war ko fas daal di dikk ca déeg ba xam naa dafa ñëwoon ngir sàkku ndox bi mu ñëwee nag daal di wàcc fasam wi daal di jàpp ca déeg ba waaye tamit daal di naan loolu moom bu amee lu xel mën a nangu la ndax naka jekk ab tukkikat bu masaana ndox ba gis bëtu ndox ba gis ab déeg dafay wàcc sàkko fa ndox door a jàll ndax léegi-léegi mën naa am tumbaranke ci ndox waaye daal warkat fas boobu bi mu wàccee fay aajoom ca déeg boobu nga xam ne naan na fa daal di jàpp bi mu noppee nag ci ndiggam am na benn mbuus boo xam ne daa defoon 1000 dinaar da ko faa takkoon ginnaaw ba mu daal koy tekki ci wetam jàpp na ba noppi léegi mu daal di julli bi mu jullee ba noppi nag daal di waraat aw fasam daal fay fàtte mbuus gi nga xam ne moo def 1000 dinaar maanaam mbuus gi def xaalis gi da ko faa fàtte koo xam naa boo moytuwul ab gayel la rek maanaam ko sant gay la wala ko sant faal ñoom moom léegi-léegi mel noonu da leen di dal waaw mu nga xamee bànneexu tuuti rek dañuy fàtte lu bëree bëri kon moom faj na aajoom waaye mbuus gi nga xam ne ci la defoon 1000 dinaar da koo teg far fàtte ko xelam génn ci mu waroo fasam daal di dem bi mu demee nag ni tuuti beneen xale daal di dikk am xale bu dikk ci bëtu ndox bi ndax naka jekk ab déeg moom saa boo fa jaaree rek faaw da nga fa fekk kuy wut ndox ndax ndox daa bokk ci li nga xamante ne nit ñi dañ ko soxla mënuñu koo ñàkk moo tax suñu borom di wax ci alquran wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin lépp luy dund dafa aajowoo ndox moo tax day mel ne bëtu ndox boobu moom ku dem rek sa morom dikk ku dem sa morom dikk noonu lay demee warkat fas bi ginnaaw bi mu fa fàttee xaalisam bi daal di dem nag ni suuti ab xale daal di ñëw xale bi mu ñëwee moom it daal di naan ci bët ndox bi mu naanee ba noppi nag daal fay fekk mbuusu xaalis gi nga xam ne warkat fas bi moo ko bàyyi woon xale bi daaj koy jël bi mu ko jëlee nag daal di demee moom kon xale bi ginnaaw bi mu demee ni suuti ak gumba maanaam ab silmaxa koo xam ne yàlla dafa muur ay bëtam mënut a gis moom moo dikk ca déeg ba ngir di sàkku ndox comme ni ma ko waxee woon sànq rek barabu ndox moom daanaka nit du fa gëj mala tamit du fa gëj waaw dañuy baagant rek ku ñëw boo fajee sa soxla boo demee keneen ñëwaat kon day mel ne déeg bi gisagun nañ fi ñetti waay kenn ki mooy warkatu fas bi faj na aajom dem na fàtt na fi mbuusuk xaalis bu def 1000 dinaar bi mu demee am na xale bu ñëw xale bi mu ñëwee faj na aajom waaye moo jël mbuusuk xaalis ga yóbbu ko bi mu demee nag ci la gumba daal di ñëw ñu bàyyi xel nag lépp Moussa moom mi ngi gis image yi waaw mi ngi gis yëf yi mi ngi koy gis dara rawu ko ci waaw aywa ñu continuer gumba gi bi mu ñëwee daal di naan ci ndox mi
moom it daal di jàpp daal di julli waaw daal di jàpp daal di julli foofu nag dañ fi occasion wax ne yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci ab tukki da nga góorgóorlu saa bu julli jotee nga jéem a julli ndax coono yi tukki bu mu la teree julli waaw foo amee occasion jàpp mën a julli rek jàppal te julli kon ñii loolu des na ko jàngate ci ñoom fonk giñ fonk julli gis nga ku ñëw boo fayee sa aajo ba noppee da ngay jàpp daal di julli xam ne loolu yi moom la sa borom sant gumba gi nag ginnaaw bi mu fajee aajo ba noppi ba jàpp daal di julli bi mu noppee avant muy dem nag warkatu fas ba daal di ñëw ndax moom bi mu demee vérifié na xool gis ne kat junni dinaar yami defoon ci mbuus gi fi la ko fàtte moo waral mu dellusiwaat waaye yàlla dogal na bi mu ñëwee fekku fi ka ko jël xale bi moo ko jël gisu fekk ko fi mais gumba gi dafa fekk waaw bi mu ñëwee fekk fi gumba gi nag mu daal koy laaj ana mbuusu ko xaalis gi ma fàtte woon fii loolu la wax gumba gi waaw bi mu ko waxee gumba gi ne ko man de loolu gisuma ko ndax yàlla dafa muur samay bët mais bi ko gumba gi waxee loolu warkatu fas bi nangu ko de ndax dina ko fii daal fi laa fàtte sama mbuusu xaalis bu def junni dinaar te barab bi yow dong yaa fi nekk waaw kenn di ko fi kudul yow dong yaa fi nekk kon daal sama mbuusu xaalis gii bala ma tàggali ko yow da nga ma wax fu mu nekk waaw loolu la ko wax xam naa moom it bu moytuwul ab faaleel la rek moom daal al nit ki daal moom mu ne ko daal jëm kaw jëm suuf yow gumba gi xaw ma yàlla moo muur say bët xaw ma muur ko daal waaye daal noo mën a def saal sama xaalis naa si jot waaw noonu la ko wax gumba gi tamit ne ko man wax dëgg yàlla maa ngi nii damaa gumba man mënumaa gis waaw mënumaa gis xanaa ku mën a gis mooy jël xaalisu jàmbur bi mu waxee loolu nag war ko fas bi daal di mer lool sax bi mu meree nag daal di bocc jaasiyam daal di koy dóor gumba gi daal di dee bi maanaam da koo rey waaw kon gis nga mer lu garaaw la waaw moo tax da ngay àgg foo xam ne doo mën a muñ waaw warkatu fas bi mu meree daal di rey gumba gi nag bi mu ko reyee lam njëkk a def mooy wisit ko da ko wisit xool fépp foo xam ne dina fa yaakaar ne bu fa làmbee dana fa fekk xaalis ba waaye taxul mu fekk ci moom dara waaw moo daat koy rey wisit ci moom fekkul ci moom dara mu bàyyi ko fa te pourtant ka ko jël moom dem na yoonam da ko taxal gumba gi kon léegi nag image bi la yàlla wan yonte yàlla Moussa lépp yonte yàlla Moussa mi ngi gis rek waaw ñett ñi ñëw ñëpp ku nekk la nga def moom gis na ko xam na ko dara nëbbu ko ci waaw ndeysaan bi warkatu fas bi reyee gumba gi nag Moussa daal di waxaante ak suñu borom ne ko ilaahi qad nafida sabri loolu mooy yow suñu borom man sama muñ jeex na takk waaw xam nga léeg-léeg dañuy dégg nit ñi am ñu koy faral di wax muñ naa ba sama muñ kaay jeex maanaam sës yonent yàlla Moussa noonu la def ndax wax dëgg yàlla image bii ko suñu borom wan am na ci lu ko naqari waaw maanaam daal waa ji lan moo tax mu rey gumba gi te gumba gi ci lut xaalisam loolu dafa métti yonent yàlla Moussa alayhi salaam waaw noonu la def te pourtant bu ñu xoolee ca tàmbalima ba yàlla suñ borom nee na ko woon amoo kattanu mën a muñ sama maanu su fekkente ne dama la ko wan ci benn mbir amoo kattanu man koo muñ Moussa ne ko mën naa ko muñ de bu fekkente ne defal nga ma tawfiix defal nga ma ak dëgër waaye mi ngi nii tey la ko yàlla waxoon am na ndax dem na ba nee na muñam jeex na xat na fi de sabri sama muñ jeex na takk de seetu ma dara ci mën a muñ waaw léegi nag
bi lii amee nag suñu borom bëgg a tekkil yonte yàlla Moussa mbir mi naka la demee dafa yónni Seydina Jibril alayhi salaam. Seydina Jibril kon mooy ki ñëw wala leeralal yonte yàlla Moussa lii am lan mooy àtte bi waaw lan moo ci maanu teg sunu borom subhanahu wa taala. Seydina Jibril ñëwee mu wax Moussa daan ne ko albaari'u jallat qudratuhu albaari'u jallat qudratuhu yàlla mi nga xam ne mooy aji bi ni mi ndefi kattanam de moom lu fës la waaw te mi ngi wax ne moom de mooy ki nga xam ne mooy aji xam kumpa waaw te xam na loo xamante ne xamoo ko yow yonte yàlla Moussa waaw léegi nag Seydina Jibril di tekki li yonte yàlla Moussa mbir mi naka la demee lan moo ci maanu teg sunu borom subhanahu wa taala. Seydina Jibril na ko sa borom de nee na xale bi nga xam ne moo jël mbuus gi nga xam ne moo def junni dinaar kooko de ak xam la jël la mu jël moo ko moom te pourtant yonte yàlla Moussa dafa jàppoon ne loolu da ko sàcc dafa jël lu moomul loolu la jàppoon ci xelam waaye Seydina Jibril na ko déedéet kooko lam jël moo ko moom junni dinaar yi moo ko moom lu waral ne moo ko luy firnde ne moo ko moom mu ne ko xale bii nga xam ne moo jël mbësuk xaalis gi baayam dafa daan liggéeyal kii nga xam ne mooy warkatu fas bi baayam waaw bàyyi xale bi dafa ko daan liggéeyal da ko jëloon mu koy liggéeyal waaye nag da koo ameeloon ak pay goo xamante ne fayagu ko da koo dajale woon nag def ko ci mbuus gi waaw da koo dajale woon def ko ci mbuus gi waaw kon xale bi baayam dafa daan liggéeyal warkatu fas bii warkatu fas bi moom junni dinaar da ko def ci mbuus gi ngir lan bu gisee bàyyi xale bi jox ko comme que léegi xale bi baayam nekkuti fi mu léegi moom moo fi nekk loolu kay moomeelam la ak ko nga xam ne waajur bu faatoo lam fi bàyyi doomam moo koy jël kon day mel ne kon xale bi lim jël xaqaam la lay na ko doom ndax lan alali baayam la warkatu fas bi moo ko yoraloon ndax daf ko daan liggéeyal amel ko war ko fay joxuwu ko kon léegi alal jam fi bàyyoon ba xale bi jël ko xale bi loolu mu jël xaqaam la moo ko lool léegi nag mu ne ko waa ji nga xam ne daa gumba moom de avant muy gumba dafa rayoon baayu ki nga xamante ne mooy warkatu fas bi maanaam warkatu fas bi moom de baayam waa ji nga xam ne daa gumba léegi lu juti muy gumba kon moom naka jege daana gis mais gumba gi daf ko dab avant muy gumba da koo rayoon dafa rayoon baayu warkatu fas bi waaw léegi nag warkatu fas bi comme que baayam lañ rayoon léegi moom dafa mel ne daa fayul baayam rek ci gumba gi daa fayul baayam rek waaw bi nga xamee ne kon nag day mel ne warkatu fas bi daa fayul baayam rek comme que gumba gi rayoon baayam moom mu ñëw rey ko rek yi fi doon benn waaw kon daa mel ne warkatu fas bi daa fayul baayam Seydina Jibril daal di nettali yonte yàlla Moussa mbir mi bi nga ko nettalee nag ci la yonte yàlla Moussa daal di gëlëm waaw gëlëm ndax wax dëgg yàlla lii daal niveau bi dafa kawe loolu ba mënu ko dafa ubboon bopp bi waaw moo tax gis nga bu fekkonte ne yàlla laa bàyyi rek noonu leeralu ko mën naa xaw a am lu mu def ci moom mais bi ko Seydina Jibril tekkalee ci ndigalu sunu borom Moussa dafa gëlëm waaw daa mel ne la ko xaw a tàqali ko sagom rek daal di jéggalu yàlla delluwaat ci moom jéggalu ko waaw
ndax moom gis-gis bi mu amoon rek waaw. kon mbokk yi lii moo ne woon histoire bi kon bu ñu xoolee histoire bi danañ gis ne yàlla ku maanu la ci ay def-defam ndax tey ñett ñi ku ci nekk la nga def loolu mooy njub waaw. xale bi jël xaalis bi loolu àqaam la ndax baayam lañ ko yoreloon. war ko fas bi day gumba gi daa fayul baayam ndax gumba gi moo royoon baayam waaw. kon mbokk yi loolu moo ne woon histoire bi kon lii buñ ko jàngatee rek dana gis ne kon yàlla ko maanu la ci ay def-defam. xam naa lii yu bare war nañ ko cee mën a jàngate su ko defee kon ñu indi histoire bi ñu doon nettali ana yan bind lañ ci war a jële liñ ci war a jàngate ndax loolu daanaka boo xoolee mooy sens bi. bu ko defee ñu ñëw ci bind yi nga xam ne war nañ koo mën a jàngatee ci xissa bi xissa bi lim ñuy jàngal rek mooy importance su maanu maanaam daal maanu ana ban njëriñ la am lan mooy solom balay loolu ñu leeral lan mooy maanu. suñu waxee maanu mooy rek ku nekk nga jox ko xaqaam lay cëram nga jox ko mañ ko xañ loolu mooy maanu. bala ñu ñëw sax ci importance bi danañu wax maanu ay façon ay xeetam ndax maanu dafa nekk buntu boo xam ne dafa yaatu lool. maanu nag bi ci njëkk mooy maanu gi nga xam ne dafay dox ci diggante jaam bi ak boroomam boobu moom bu am solo la waaye ñu bari ci nit ñi dañ koy sàggane. maanu sa diggante ak sa boroom mooy fexe ba lim la rëddal rëdd wi nga xam ne daf la ko rëdd ne la bul ko génn na nga ci am saa boo ko jéggi rek yow maanootoo ndax dafa mel ne suñu borom subhaanahu wa taala dafa rëdd benn rëdd mbooleem yi dagan yépp mu def ko ci biir mu ne la nag ay cu rëdd wi nag bul ko génn saa boo ko génnee rek na nga xam ne yow maanootoo yaa ngi tooñ waaw nga xam ne la nekk ca gannaaw rëdd wa mooy li nga xamante ne dafa xaram moo tax ci biir alquran nga gis suñu borom di wax naan wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu képp koo xamante ne da ngaa jéggi frontière suñu borom yi yow dana nga xam ne yaa nga tooñ sa bopp. kon maanu diggante jaam bi ak boromam mooy na yam ci lim ko tënk waaw na yam ci li nga xamante ne ci lañ ko tënk mooy yu dagan yi waaw bañ a dem ci yi nga xamante ne mooy yu xaraam yi. bu ko defee geneen maanu gi ci tege mooy nit ku ne war naa maanu ci jëmmi boppam. maanu ci sa jëmmi bopp nag loolu buñ ko waxee mën naa xaw a compliqué tuuti waaye du dara lu mooy rek fexe ba cër yi la yàlla jox bul ca def lu defuwul waaw loolu mooy nit ki daal maanu te gi nga xam ne war na koo maanu ci boppam. sa loxo bi bul ci jëlee fi jàmboo bul ci tuur dara di jàmboo waaw bul ci laal loo xamante ne waroo koo laal loolu mooy maanu teg loxo. sa bët yi bul ci xool loo xamante ne lu xaraam la loolu mooy maanu teg bët. sa làmmiñ bul ci wax loo xamante ne tamit luñ la aaye la waaw làmmiñ bul ci fen bul ci jëw bul ci xaste bul ci rambaaj ak yeneen yi ci des yëpp bul ci wax kenn lu ñaaw bul ci aybal nit bul ci mokke nit waaw. sa tànk yi tamit kazalik na nga ciy maanoo mooy saa boo koy dox na jëm ci loo xamante ne lu dagan la waaye bu mu doon loo xamante ne lu xaraam la waaw. sa mpëy tamit kazalika bul ci sëq koo xamante ne léwu la waaw. cër yëpp boo ci jël rek am na maanute goo xamante ne moom moo war a dox sa diggante ak moom kon nit ku ne war naa maanu ci jëmmi boppam waaw. kon loolu nit ñi dañ koy fàtte léeg-léeg waaye lu am solo la. bokk na ci xeeti maanu yi mooy maanu ci wàllum atte luwaa yi nga xam ne dañ koo tër nga xam ne ñëpp la tënk waaw. bokk na ci xeeti maanu yi luwaa yooyu dañ caa war a maanu fexe ba daal
kenn bañ koo xëtt, ndax ku ko xëtt rek loi bi lii la wax waaye yow nga dem def lu juyoog lool yow kon na nga xam ne yow maanootoo. kon loolu lu am solo surtout ci wàllum at waaw ñaar ñoo xamante ne dafa am la dox seen diggante nga war leen a tàqale boo ca maanuwul rek am xañe nga àqay jàmbur te waxoon nañ sànq maanu mooy ku nekk nga jox ko àq. kon loolu tamit lu am solo la mat a bàyyi xel. kon ñaar ñi nga xam ne dañoo ñëw kalaame si buñ ñëwee bul parparloo waaw bul gis ni kii daa womal naa ko jox dëgg kii daa ñàkk naa ko xañ dëggam déedéet na nga leen yamale comme ni ko yonent bi waxee woon. benn waaye dafa sàccoon ñu war a dagg loxoom am ñu jaar ci suuf naan ak kii de borom alal la ak yonent bi ne leen sama doom Fatima sax bu sàccoon man maay dagg ab loxoom waaw. kon luwaa bi nga xamante ne moom lañ tër na ci ñëpp tënk ko waaw bu mu xàmmee buur waaye bu mu xàmmee baadoola. loolu lu am solo la. bokk na ci xeeti maanu yi mooy maanu ci wàllum ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal di dundal mooy mujtama bi ku ci nekk am na lu war sa digganteem ak moom war nga koo matal waaw waroo koo ñàkkee war ma waroo koo buntu xatal wala nga di ko teg ay coono wala ay mettit loolu sañoo ko waaw. kon ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal say bokk say jege ñaale ñi nga fekkul ay kër kenn ku ci nekk amel nga ko àq jooju nag war nga koo matale. loolu kon ak maanu lay tekk sa digganteem ak ñoom waaw. kon yooyu am solo la ku ci nekk daal àq jëm am jox ko ba mat sëkk bul ko xañ. kon yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee mbokk yi importance su maanu lan mooy solom. maanu de fu mu am foofu dana am sécurité waaw. maanu fu mu am rek foofu dañuy dund ci sécurité waaw. waaye foo xamante ne maanu amu fa moom sécurité du fa am waaw du fa am. da nga koy xool rek ci rabi àll yi ñàkk lu waa bu leen tënk moo waral daanaka ku man sa morom rek wan ko ku man sa morom rek da nga ko koy wan. moo tax yàlla dafa teral doomu aadama waaw. ci doomu aadama yi ngay fekk ñu tënk ab loi boo xamante ne dafay généraliser ñëpp nga xam ne kenn sañu koo xëcc yoon dal sa kaw. xel moom yàlla joxu ko mala yi kon yàlla dafa bëgg a teral doomu aadama dafa ko bëgg a sàmm waaw. moo tax ci alxuraan sax suñu borom mi ngi naan alladi at'amahu min juu'in wa amanahu min xawf waaw. teraanga yooyu nga xamante ne defal na ko waa Quraysh da caa bokk maanaam sécurité bi nga xamante ne defal na leen ko waaw. kon sécurité dafa am solo waaw ndax sécurité bu fekkente ne amul ci am réew foofa du neex a dëkk waaw. ndax ku fa dëkk rek li ñuy wax naan sa bakkan mi ngi ci xortu gerte noonu lay demee waaw. mën ngaa am alal ju ne gàññ waaye mën ngaa xëy ñàkk ko ndax ñàkk sécurité kese moo koy waral. niki noonu bokk na ci njëriñal maanu dafay tax daal ku dëkk ci dëkk bi wala ku dëkk ci réew mi nga xamante ne dañ fi sàmm wante maanu ku fa nekk daal da ngay mën a am confiance waaw. da ngay mën a am confiance ci sa bopp ba tax na sax léeg-léeg bu la yoon soxlaa da ngay dem ci lu dul benn jafe-jafe. bëriwaa na koo xam ne mi ngi ay àq yu bare yuñ ko amee joxuñ ko waaye la tax demul ci yoon mooy daa xam ne bu àggee du tax ñu jox ko dëgg kon kooku dafay indi ñàkk confiance. mais bu fekkonte ne am na confiance ci ne bu àggee danañ ko jox dëggam day dem waaw. kon loolu tamit lu am solo la waaw. am confiance daal wóolu ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum justice loolu lu am solo la waaw. waaye tey lu bari tey nit ñi da ngay gis ñoo xamante ne suñu amee ay problème sax duñ fa nangoo dem feneen lañ ko yóbbu jàmmatee ko fa waaw. xëy na ñàkk doxal ak maanute moo waral lu ni mel waaye maanaam bokk na ci njëriñam maanaam dafay jëmbat ci xoli nit ñi li ñu tuddee almahabba maanaam ak bëggante ak soppante ak wóolante ak yaakaarante ak jàppalante dafay am suñu biir waaye saa buñ ko sàgganee rek ak noonoo
ak bañante mooy am suñu biir te loolu mbokk yi jëmalul am réew kanam. waaye bokk na ci njëriñal maanu ba tey dafay sàmm ñi nga xam ne ay néew ju doole lañu waaw ñi nga xamante ne daal seen baat agut fenn fi maanu saa bu amee rek daf leen jox seen gëdd waaw ndax bariwaa na koo xam ne mooy boroom dëgg de waaye ak wañ soom ak ñàkk baatam moo ko xañ tey dëggam gii kon maanu dafa am solo ci am réew waaw moo tax maanu moom saa bu amee rek réew mi ñëppay gis seen bopp ki ñàkk ak ki amul baat ak ñëpp rek waaw ñëppay gis seen bopp te dañuy am fierté dund ci seenum réew waaye bari waa na koo xamante ne réew ma muy dund ñàkk pexe dong nga tax waaye bu ko mënoon génn dina ko génn waaw ndax mi ngi fay dund ay métit ay tiis ñàkke ko war maag yu ko nu dem na daal ba xajatut société ba nga xamante ne fa lay dund kon loolu lu am solo waaye wokk na ci njëriñal maanaam dafay tax li ñu tuddee maanaam développement dafay tax dëkk bii nga xamante ne ñu sàmm wante maanu man ko am waaye dëkk bu fekkente ne ak maanu amu fa ñu leen neex dañuy dundee waaw wax dëgg yàlla dëkk boobu moom du mën a am avancement waaw kon ab dëkk daa bokk ci li tax mu mën a avance ci wàllum dundin ak lépp lu jafe woon yomb maanaam mooy maanu yamale ñëpp bu fekkente ne jàng daa am su boobaa réew ma mën naa dellu ci ak ñàkk gu metti waaye ay njëg yoo xamante ne dafay yokk saa su ne waaw facture courant yi ak facture ndox yi day gën a yokk waaw jiwlin beeg ceeb beeg yëpp suukar seeg yëpp rek lépp loo xamante ne dañ koy jaay rek mën naa seer yi koy waral rek mooy ñàkk a maandu ci yenn yi waaye mbokk yi bokk na ci njëriñal maandu maanaam dafay tax jàmm mën a am day tax société bi mën a am jàmm waaye mën a amuk dal ndax bépp société boo xamante ne maanu amu fa rek dund ci jàmm fitna rek ci la ñuy dunde waaw waaye mbokk yi bokk na ci njëriñal maanu bi ci gën a ëpp solo mooy day tax nga mën a am ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala ndax yàlla kat moo santaane nañu maanu inna allaha yaamuru bil adli yàlla moo digle nañu maanu moo tax ku maanu rek bu ëllëgee boo dee sunu borom dana la fay ci jëfe gi nga jëfee ndigalam kon mbokk yi loolu xam naa mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey ci histoire bi ko defee ñu yam foofu ba beneen yoon di ñaan suñu borom subhanahu wa taala xool ñu dégg ak topp ak jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullah